asalaamaaleykum mbokk yi ñun la seen doomu ndey Male Fofana ñoo ñëw tey jii bëgg a dëgmal lu bees bëgg a dëgmal loo xam ne dañ ko bëgg a tàmbali ci weer wu tedd wi yàlla nag moo xam ñaata ban app lay jël ak nu muy demee ñun xam naa da ci suñu yéene lañ am rek ne xaaral ñu ñëw bokk ko ak mbokk yi muy jotaay woo xam ne ñu ngi ko bëgg a tuddee ku xam-xam dégg nga li nga xam ne nag lañ koy bëgg a def mooy dañuy xool ci biir alquran nga ndegam alquran dañ ko bind ci kàllaama goo xam ne kàllaama gu nit am mën ko jëfandikoo mu nekk kàllaama arab ñu jéem rek am na loo xam ne war nañ ko ci mën a jàngat loo xam ne xëy na borom bi def na ko mu jàppandi ba ñu mën ci am luñ ci sukkandiku luñ ci jëfandikoo am na nag loo xam ne moom xëy na moom mënuñu ci jot waaye daal li nga xam ne mën nañ ci jot ndégam alxuraan ci kàllaama la ci loolu rek la ñuy jéem a jublu léegi xam naa dinañu ñëw kon dañuy xool rek ci kàllaama arab bi ci nekk du ay mbóot sax du ay mbóot du xam-xamu lasraar waaye loo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ñuy teelu rek war nga mën a gis li ñuy wax ndaxte kenn ku nekk am na kàllaama goo mokkal te li ñuy wax nii boo ko méngalee kàllaama gi nga xam ne danga ko mokkal rek amaana nga am loo ci jële mu doon lu am solo fi nga xam ne dañu fa bëggoon a njëkkee mooy benn jàngat woo xam ne xëy na siiw na maanaam benn borom xam-xam bu ñuy woowee Ali Nouman Khan nga xam ne su ma jumul Pakistan la jóge léegi mi ngi dëkk États-Unis mu daal di taxawal benn barab bu ñuy boo xam ne dañ dafay jafe jàng xam-xam ñu ko woowee Bayina Institute bi nekk États-Unis moom la taxawal moom nag linguiste la maanaam day seetu ay kàllaama li nga xam ne man ci loolu laa yëngu moo tax sax ba moom ay mbiram dama ci sawar lool linguiste la maanaam ñoo bokk li ñuy def te dafa bind téere boo xam ne ñi ngi koy donc mi ngi ko tuddee the linguistic miracle maanaam alxuraan wan kéemtaan moo ci nekk ci boo xam ne ci foo xamante ne dañ ko xool rek ci wàllu mbind mi alxuraan the linguistic miracle tey jii nag li nga xam ne bëggoon na ko cee wax mooy dañuy ñëw rek jël benn aaya boo xam ne siiw na lool ci alxuraan liñ ko jàng ak liñ ko jàngat bëri na donc muy ayat al kursiyu buñ ko jaawale ak fatiha ndaxte xëy na buñ naan saara wi nga xam ne la nit ñi gën a jàng mën nañ ne fatiha la waaye fatiha ab suuraat la ayat al kursiyu nag ñu ngeen ko déggee ab aaya la nekk ci biir suuratul baqara waaw ayat al kursiyu boobu mi nga xam ne seetlu nañ ko ci maanaam ci nga Ali Nouman Khan mi nga xam ne moom lay jàngatam gis na ko ci mooy aay bi dafa yéeme ci niñ ko tëggee ci niñ ko tëggee mu doon aw màndarga woo xam ne xëy na weneen la wuy wane ne xëy na li ñu nekk muy alquran ak islam lu dëggu la waaw li ma leen fi ma ko bëggoon a su ma koy andi xëy na dañuy njëkk ñëw ci wolof ci wolof dama bëgg li ñuy bëgg a wax fii mu leer maanaam kon dañ koy tàmbali ci wolof nga xam ne moom la ñu nàmp buñ ci demee rek daal di dem ba xuus ci arab bi xëy na dina gën a leer xam nga ci wolof am na baat boo ne maatam boo ne maatam baat la boo xam ne boo ko jàngee ci ndeyjoor jëmale càmmoñ wala nga jàng ko ci càmmoñ jëmale ndeyjoor benn baat ngay am maanaam maatam boo njëkkee sa ndeyjoor da nga naan maatam boo njëkkee ci sa càmmoñ itam da nga naan maatam benn baat bi lay doon wala fit am na beneen baat boo xam ne sax moo gën a jàppandi du ñuy woowee woykat yi nga xam ne ñoom maanaam misaan da leen soxal dañ koy jëfandikoo lu bëri maanaam da ngay dem ba gis ñu naan sa moroom ak sa boroom xam nga boo jëlee baatu sa moroom boo koy jàng ci ndeyjoor waaw li tax ma naan jàng ndeyjoor ak jàng càmmooñ mooy rek xam nga
arab moom booy jàng arab booy nafar sa ndeyjoor ngay jële jëm sa càmmoñ waaye bu dee tubaab la boo koy nafar ci sa ndeyjoor ngay sa càmmoñ ngay jële jëm leen ndeyjoor. looloo tax may andi ñaari misaal yi. léegi morom boo koy wax boo koy jàng ci sa ndeyjoor jëmale càmmoñ da nga naan morom rom boo koy jàng ci jëmale jóge càmmoñ jëmale ndeyjoor itam morom ngay wax. mu mel ne ñaari baat yooyu foo ko xoolee rek foo ko tibbee rek benn baat bi lay jox. loolu booy xool ñi nga xam ne dañuy jéem a xool lu mu mën a tekki mooy rek sama morom mooy koo xam ne man ak moom ñoo yem ay àq. dafa mel ni ma taxaw ci seetu su ma taxawee ci seetu ki may gis moom ak man benn la dégg nga li manqué ci man moom laa gis ci moom maanaam sama morom. waaye boo xoolee wolof bu demee ba bëgg tudd moroom ak tudd borom bi dafay dindi niruwaale bi dootul nekkati moroom day daal di nekk borom. te borom boo ko xoolee boo ko doon jàng ndeyjoor jëmale càmmoñ du bokk liggéey am ak boo ko doon jàng càmmoñ jëmale ndeyjoor. maanaam day mel ni rek ñu naan la nit ki ak boromam tolloowuñu mbagg waaw loolu comme mi ngi noonu. waaw loolu li tax mu gën a jàppandi boo koy xool mooy baat yi ma wax mooy mu baatu maatam wala baatu morom ak morom ak borom baat yooyu dafa nekk benn baat dafa tuuti dafa jàpp xel da koy gaaw a jàpp. waaye buñ ci jógee jëm ci baat yoo xam ne dafa gën a gudd dafay mel ni baat bi lu mu gën a gudd rek buñ ko bindul sa xel mënu ko jàpp buñ ko bindul sa xel du ko mën a jàpp. maanaam day mel ni tubaab li mu naan un roc cornu tubaab bu ne un roc cornu mooy doj bu am béjjén doj bu am béjjén moom boo ko waxee ci wolof moom du daanaka du am dara loo ci mën a jële ci njëriñ. waaye boo ko waxee ci tubaab nga ne un roc cornu di nga gis ne boo koy jàng ci ni tubaab di jàngee maanaam jëm jóge càmmoñ jëm ndeyjoor da nga naan un roc cornu. waaye bu fekkente ne da nga koy jàng ci ni arab di jàngee maanaam jóge ndeyjoor jëmale càmmoñ itam da nga naan un roc cornu benn baat bi la. waaye loolu booy xool ki ko mën a seetlu mooy ki nga xam ne dañ ko bind buñ ko bindee nga koy mën a seetlu waaye suñ ko bindul dina jafeñ lool nga mën ci bàyyi xel. li muy wax ni nag bàyyi lañ ci xel li ma naan dañ ko bind moom moo tax ñu mën ko gis. bàyyi lañ ci xel lu am solo la ndaxte dinañu jëriñ bu ñuy dem ci ayat al kursi yu. am na tam tubaab leneen loo xam ne tam mu ngi koy def boo xoolee xam nga dañ naan les fables de La Fontaine. La Fontaine benn borom xam-xam la woon ci tubaab boo xam ne dafa bind bind na ay léeb yu bëri di ci yee doomi aadama yi. waaye léeb yooyu mu bind daf ko jëlee ci ku ñuy woowee Ésope mooy borom xam-xam bi nga xam ne lépp yi La Fontaine di bind yëpp ci moom moo ko bindoon ba La Fontaine daf ko jëlaat ci moom. Ésope moom nag kon mën nañoo nangu ne borom xam-xam bu am solo la bu am solo la bu gëstu lu bëri kon nag doon na baax ci moom mu toog di dallu ni ko borom xam-xam yëpp di defee. moo tax tubaab am na benn baat bu naan Ésope reste et se repose. Ésope reste et se repose mooy Ésope toog na di dallu. Ésope reste et se repose boo koy jàng di ko jàng ci càmmoñ jëmale ndeyjoor loolu ngay wax Ésope reste et se repose maanaam Ésope toog na di dallu. waaye itam boo ko doon jàng ci ni arab di jàngee maanaam jëlee ndeyjoor jëmale càmmoñ benn baat bi ngay am danga naan Ésope reste et se repose. ni mu jubee ci ndeyjoor noonu la jubee ci càmmoñ te li ngay wax wenn wi rek la amul lenn lu ci soppeeku. li may wax nii dañ leen ko won nii ci écran bi ndax ngeen mën ko gis. amaana nit bu ko gisul woon du ko mën a xam dégg nga loolu lu jar a bàyyi xel la te ñun ñii kon bu ñu demee ba gis ko bind bi ñu ko bind moo tax. léegi li tax may wax loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko doon wàcceel alquran moom leer na ne jàngul
leer na it ne ba alxuraan gi doon wàcc ci kawam nekkul woon loo xam ne dañ ko bind ca gannaaw ga lañ ko bind waaye ba mu ko doon wax moom nekkul woon lu ñu bind waaye dafa mel ni bind gi ñu ko bind mu ñëw ca gannaaw loo xam ne dañ ko waajaloon la waaye moom ba mu doon wax amaana mi ngi ko doon gis waaye dañ ko bind ci ca gannaaw ga lii ma leen di bëgg a wax ni nit bu ko gisul amaana dina jafeñ loolu nga mën ko xalaat boo xoolee ayat al kursiyu ñu ñëpp ñu xam ko maanaam ñu naan laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taquzuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al ard man dha alladi yashfau indahu illa bi idni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. boo ko xoolee mën naa ne buñ ko doon dagg di xool maanaa yi mën nañu ne dafa ëmb juróomi maanaa ak ñeent la aaya bi ëmb. bi njëkk mooy donc mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ñu naan yàlla kenn du buur ku dul moom mi nga xam ne du mës a dee te moom mi nga xam ne wékkiwul fenn maanaam dafa taxaw te jàppandiwul fenn ñu teg ci laa taquzuhu sinatun wala nawm maanaam ñu teg ci ne moom du sonn sax coono sax du ko dab waxuma ak nelaw maanaam du gémmantu waxuma ak nelaw lahu ma fi samawati wa ma fi al ard li ci kaw asamaan ak li ci kaw suuf yëpp moom ma ko moom ñu ne man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idni xam naa foofu dañuy jël benn firi moo xam ne Oustaz Alioune Sall daf ko def mu jàppandi lool mu ne man dha alladi yashfa'u indahu illa bi idni mooy kan moo mën a def lenn lu dul ci coobareem ñu teg ci ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum ñu ne yàlla moo xam li ci suñu gannaaw ak moo xam itam li ci kanam wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha maanaam kenn su ma koy jéem a wekk rek ci ni ko Oustaz Alioune Sall di firee kan moo mën a xam dara te tegu ko ci coobareem xam nga bu njëkk dañ ne woon kan moo mën a def fii dañu ne kan moo mën a xam te tegu ko ci coobareem ñu ne wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard maanaam toogoom fi mu dayoo ëpp na asamaan ak suuf wala yahuduhu hifdhuhuma te nag saytu asamaan ak suuf sonal ko benn yoon wa huwa al aliyyul azim kon bu ngeen xoolee aaya bi yëpp buñ xoolee maanaa yi ci biir mën nañ ne juróomi maanaa la ak ñeent muy 9 léegi boo xool li taxoon ma leen doon wax naan mbir mi dafa mel ni nit bu ko gisul du ko mën a defee nii te kat bu ngeen xoolee alxuraan nit moo taxawoon rek di wax te nit ñaare booy taxaw di wax li ngay wax ndéem mën nga koo xalaat ci sa xel sax dafay jafe lool nga booy tàmbali xam booy wax fan nga koy jeexale léegi kon boo xoolee ñu ne aaya bu njëkk bi mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ñu ne yàlla kenn du borom kenn du buur ku dul moom alxayyu moom mi nga xam ne day dund te du fi mës a jóge al qayyum dafa taxaw te wéeruwul fenn loolu mooy maanaa bi njëkk boo demee ci suuf maanaam maanaa bi nga xam ne mën nañ ko génne bi ci suuf li gën a tuuti bi ci suuf wa huwa al aliyyul azim fale yàlla lañ naan allahu alhayyu alqayyum fi ñu ne wa huwa maanaam yàlla ba léegi al aliyyu al azim alhayyu alqayyum al aliyyu al azim ñaari mandarga yañ ko jox ci kaw ñaari mandarga yu ni mel lañ ko jox ci suuf maanaam kon bu njëkk bi
ak 9e bi maanaam juróom-ñeenteel bi dafa méngoo li ñuy wax benn la. ñaareelu maanaam bi moo ñu ne laa taquzuhu sinatun wala nawm laa taquzuhu sinatun wala nawm maanaam gémmentu du ko dal waxuma la ak nelaw. gémmentu du ko dab waxuma la ak nelaw. ñëw ci jumaa ji xam nga xaw a sonn rek xëy na noppaluwoo ilimaan di def xuba ngay nelaw. gémmentu mooy njëkk après nelaw moo ci topp. boo xoolee itam loolu ñi nga xam ne dañuy def ñi yore gardien ay gardien loolu itam da leen dal nga xam ne da nga am kër goo xam ne da nga koy garder kër gi boo koy garder ñàkk nelaw da lay dal. dégg nga moo tax sonn gémmentu dajantu ak nelaw daf lay yomb. kon ñu ne laa taquzuhu du ko dal sinatun gémmentu wala nawm wala sax nelaw. boo demee ci maanaa bi ci xaaj bi nga xam ne mooy juróom-ñetteelu xaaj bi maanaam 8e bi di nga gis ñu ne wala yahuduhu hifduhuma maanaam te wattu wala surveiller wala wattu asamaan ak suuf sonalu ko. kon ngeen gis ne laa taquzuhu sinatun wala nawm dafa méngoo ak wala yahuduhu hifduhuma. asamaan ak suuf wattu ko dafa metti. gardien gis nañ ni ñiy def gardiennage ni ñuy sonnee ak ni ñuy nelawee ak yooyu kon nit ku ñëw nan da ngay wattu dara kooku la nelaw ak coono ci dal. yàlla nag loolu dalu ko da ngeen boo xoolee kon ñaareel bi xaaju ñaareel bi ak xaaju juróom-ñetteel bi ñoo ànd ñoo bokk lu ñuy wax. xaaju ñetteel bi ñu ne lahu maa fi samawati wa maa fi l ard. lahu maanaam moom maa fi samawati li nekk ci kaw asamaan wa maa fi l ard ak li nekk ci kaw suuf. loolu mooy xaaju ñetteel bi. nga jëw ci xaaju juróom-ñaareel bi. xaaju juróom-ñaareel bi ci suuf mu ne wasia kursiyuhu samawati wal ard maanaam wala fi yàlla fi mu dayo wala fi mu dal moo dafa ëpp asamaan moo ëpp suuf. bu ko defee ngeen gis ne bii ak bële itam dafa tolloo. xaaju ñetteel bi ak xaaju juróom-ñaareel bi dafa li ñuy wax benn la. ñeenteelu xaaj bi maanaam ñu ne man dha alladi yashfau indahu illa bi idni maanaam kan moo mën a def dara maanaam ci nga xam ne foofu nga xam ne dañuy soxla def maanaam ñëw di ñuy woowee intervention ñëw fexe ba maanaam nit liñ ko waroon a def kenn du ko def. donc Oustaz Alioune Sall mi koy waxee moom mu firi bu jàppandi mu ne man dha alladi kan moo mën yashfaw moo mën a faj wala moo mën a def dara indahu ca kaw borom bi illa bi idni te nekkul coobare yàlla. kan moo mën a def dara te yàlla mayu la nga def ko. loolu la ñuy wax foofu muy xaaju ñeenteel bi di maase ak xaaju juróom-benneel bi. xaaju juróom-benneel bi foofu borom bi di wax naan wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma sha wala yuxiituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma sha maanaam yàlla amul lenn loo xam ne xam nañ ko ci asamaan ci suuf si wala ci moom te nekkul ne yàlla moo ñu may ñu xam loolu. kon bu ñu delloo ci prix mi ko Oustaz Alioune Sall defoon dañ naan kenn moo mën a xam dara ci lu dul coobare yàlla. fële dañ ne woon kan moo mën a def dara ci lu dul coobare yàlla fii dañ naan kan moo mën a xam dara ci lu dul coobare yàlla. Oustaz Alioune Sall nag ni ma ko firee woon dafa ne woon kenn mënumaa siif yàlla moo ne kenn mënu koo siif kenn mënu koo siif ba def kenn mënu koo siif ba xam. bu ko defee ñeenti xaaj yu njëkk yi ci aaya bi dafa maase ak ñeenti xaaj yu mujj yi ci aaya bi. ban moo des bi ci digg bi bi nga xam ne moo koy xaaj diggu doomu foofu nag la ray bi téene foofu la borom bi di waxee ne ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum
maanaam yàlla xam na ñeent yi weesu te xam na it ñeent ya ciy topp donc yàlla mu xam na maa bayna aydihim la nekk ci seeni loxo maanaam la nekk ci seeni kanam wa maa xalfahum ak la ne seen gannaaw. gis nga bu ngeen xoolee aaya bi ni mu tëddee nii niñ ko tëggee ngeen gis misaaniye bi maanaam tolloo bi nga xam ne daf ko am dafa doon lu yéeme loo xam ne te nit bu koy xool di ko seetlu di ko saytu dafay andi rek day yokk ngëm-ngëm ne alxuraan wi nekkul loo xam ne dañ ko faraatu nekkul loo xam ne ay kaf la mbir la moo xam ne dafa dëggu tegu ci dëgg ndaxte lu mel nii boo koy saytu ci wàllu kàllaama nit ci boppam nit gi noppam buñ ko bëggee boo wax noonu ci boppam warul mën a wax lu mel nii rawatina bu fekkente ne teguloo ko fenn rawatina bu fekkente ne gisuloo ko fenn. kon loolu moo nekkoon ayat al kursi yu nga xam ne dañ ne woon dañuy ñëw rek daal di ci jéem suñu kéemtalaay kartan ci jàngat daal di jottali am njàngat boo xam ne Ali Nouman Khan moo ko def bi nga xam ne moom bàyyi na institut bi nekk États-Unis ci mu def ko ci téeram bi ñuy woowee de linguistic miracle maanaam kéemaanu kàllaama yi nga xam ne comme alxuraan ci arab lañ ko bind te ndégam ci arab lañ ko bind mu nekk kàllaama goo xam ne nit ñi dañ koy soxla di ko jëfandikoo mu nekk rek loo xam ne war nañoo mën a jëriñ bu ko defee xam naa foofu rek la ñuy yem ci jàngat bi di leen dig daje jëmi jamono bu ko yàlla tuddee rek nga xam ne rek ñu ñëw rek daal di bokk ak yéen daal di ànd ak yéen ci waxtaan wi ci suñu kéemtalaay kàttan ci weer wi nga xam ne weer bi dafa tedd lool. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.